lolu seigne bi lu mata jangat la ci anam yépp nañ ko commencer ci ben moy digënté mak tubaab bi digënté tubaab bi seigne abdoulaye xam nga lan mo koy teunk seigne moussa ka ci limi wax qasidam ko wax fa'ilun mufa'alatan da wax né mustafa damul li nga am bamba sax amul li ni day néñ bam waxé lolu gaay nako dé li nga wax ëppuna xam nga né bamba sax amul li ni day xeyna mom bëggul ta wax fofu ndax du ci batun bi seigne modou sall mu am seigne touba ko may su doon ton doomi seigne touba du mel ni mu mel ñun ñëpp xam nañ ko loolu ñu kenn du ci sik waye nak fi ne famuy waxe la waye mu daal koy dindi daal ne mustafa damul li nga am bamba rek ka am li ni lay daal ne ko yow touba bi jox na la mbek bamba dañ ko daal sefu ay gis nga lama waxon dindi wuko manam seigne touba ak li fi nek lepp touba bi bundu xata lañ ko xéetu bundu xata lu ne jëm nañ ko ray soti wut su exilé nañ ko def nañ ko résidence citoyen da nañ ñëw ba waxtu mu nek ñu koy ñëw diko xol ci lu mu nek diko woof mu jëge fa mu nek di ñëw ngir manam ñak ko wolu ak ngir bañ ko bayyi fi mu nek waye mu nako bamba sax amul bamba rek am lu day yow touba bi jox na la mbek bamba dañ ko da safu ay nako am nga manto am nga galan boole ci touba bi la way kuñ kalaame beug tej so tiño ñu tuddi du lay kuñ tejit nga tejji mu ñew yow sa may gi wessuna ci gis nga manam digeentem ak touba bi te mom la ñepp doon jaaxle mom lañ doon tiit rawat na mom fit wi mu yoron ndax da ngay xol bi mu commencé juma ji liñ ko ci wax moy abray waye neñu xeyna lolou da fay guddou neñu bam ko tamulé xam nga ray balanko commencé xana da nga gas neñu na bayiko re mi ngi fi nun ñi kenn amu lu mi lek man day gasi kan waye touba bi dañ ko japp yobbu neñu ndaysan kérok bi saxar gu ndaw gi corné fi touba mu laaj lolou lum doon suñu mam seigne boubacar gueye mam baye cheikh gueye bu womi saxar gu ndaw gi la baye boubacar wala seigne cheikh gueye mu ka ndax yalla touba bi duñ ma japp teñuma nga xamne bobu kon amna wax ju mi tontu waye gis nga lefok gi mu andal ak tey gi mu andal yewen gi mu andal yaatu dënd gi mu andal ba nga xamanteni mën na jëfëlante ak touba bi ba lamu bëgg ci ñoom mu am ko te xadamut loolu seigne touba moko def ci mom ndax moko téel li jënd mu yagg jaxaso aw nit yagg na jaxaso ki touba yagg na jaxaso ki nar manam nit ñepp ndax xam nga yoon nako fi ndar lu ci yéme lo xamanteni sama xel da ci nekul won waye day woné dimension fi mu tollu né 1918 le cheikh baboul cheikh sidia mo ñu cheikh sidia mu ndaw moy mami khalifa yi fi nek ni fi ci boutlu mit dafa ñewoon ndar xamna bëggona ex ndiarën fekk na amul autorisation wala permission pour ex señ bi dafa yëni cheikh moustapha né ba mu ñëwé ba diko gatanu cheikh sidi dafa sadd ay bayit né ko nak bal nga wacc bal nga defar dag moy tontu ci bayit yi ak daana li mel non moy famna ahlan bi wafdin in jaa min injarimi wa karamatan bi qurumihi min qadimi wa lam kum juhar nak fal mustafa in shabahat af'aluhu af'ala walidihi fa laysa bi zalimi dan mustafa mom ay jëfëm su nuro ak jëfi bayam toñut lol naari moko wax day wax ne ku nuru bayam toñu ndax toñu ndayam ken du ko wax nak ki kat fan la ko jëlé wala ndax moy bayam waye kon lol dafa yag ci mom dal nga gis ni mu yewéno ak touba bi te fi ne fexé na ba diinem sam nako ngorom sam nako la ci gëna yéme moy la nga don tuddu moy ndenkani seigne touba xolal touba bi 1895 ci août ja ba 1927 ci juillet ja man nga japp ne fi ne fanwel at ak ñaari danaka man na limi manki mutul wer lepp ñi ngi ci ay loxom lepp ñi ngi ci loxom waxuma la ñi ngi ci lox waye fu mu fanan ñoko fanan te seeni geuta nga fa da na yoni sax ño xamanteni dañ nan ay talibé lay luñu fekk duñu talibé waye espion lay doon ñi ngi xol fu mu nek japon amnañu sax japon nañu ñom niñ bëggoon moy su fu joggé ñu yobbu ko feneen waye gis nga yewen gi mu amo ak touba bi ba taxna xel mu reuy mi ak manam yewu gi ak manam masla gi ba tax mu mën ko indi touba gi mu mën ko indi touba jëlé ko ndiaré lolu ben la ci li ci gëna yew moy ak xam nga ne fofu ndiaré mi num xawona jaxé waye ñak ku ko wërta yeguko te ñaa ñako waron yeg wala bok ñi ci ëpp yeg nañ ko ba gis nga mag ñi fi tew amna ñu mën na ñaar fukk juroom ñet amna ñu ëpp nañ ko ño xamanteni señ bi lamuy xat xat ak lamuy jaxaso fekkone jaxaso won na te wut wax na ci ñu yonne ci barab sangam ak barab sangam bokk na ci mam cheikh ibrahim mi nga xamanteni mom moy mo doon kilifa ak famille bi ñu yonni ñu fa yonni ñepp ñu tew ko lol di ben ñaaral moy jumaay touba ji nga xamne serigne bi ñaari mebet la desone yu gëna reuy moy jumaa ji ak daara ju mag jo xamne universite lañ ko mëna tuddé gis nga ci jumaa ji nim ci taxawé ba mo fi indi raay be mu taxawal jumaa ji te jumaa ji bam koy taxawal moy limu waxon legi bekor la maral akub guerre buy waji tambali te ci jamono joju lako defé te lolou lepp moy digënté mak touba bi ndax su ci touba bi andul won du am su fekkone tam manam da doon jaay baati nak yu mel non tam du am
ndax tuba bi ay condition sina konon lañ ko tegal nako nangam ak nangam ak nangam moy am juma dok fe meuna ñew kon indi revi señ tuba xëccina ra bi tabax na juma ji baaje na tuba señ musa waxna señ musa mo borno suufa tuba ba waju ñu neexut du fa ñew su boba nga xamne fi ne bay bi ci jamono joju day am juroom fukkat yo xamne mo ci sañe def lepp yalla dogal na bañ koy renouveler wat fekk na tuba bi nekkuñ fi kon lolu itam benen taxaway la bo xamanteni cheikh moustapha def nako ci jëmi rek yoon wi bokut ak nak cheikh sinimu taxaw ak ñom ndax da ngay xamne amna ay mag ñu fi nekkon ñu bari mbolo ñi di ay wajuram ci deret ñi di ay wajuram ci ay at tudna ji seigne mounou bakhaban tudna seigne mam tierno seigne bakki bousso seigne dab abdourahman do ñoo ay mag lañ nit yalla lañ borom xam xam lañ ñu bari ci ñom jangal nañ ko waye nak nan la mëna défé ba ñom ñepp ñu nangul ko lolu ak nité mako yoral motax cheikh moussa né ñu daana wax né aduna bop du ko yoon waye am xélé ko yattal non nak la def ak ñom ndax da leena nangul deug deug seenu ciir sun borom subhanahu wa ta'ala li ci gëna yéme so lay dégg xissay netti cheikh moussa moussa sallu ken ma moussa sallu ken baay ci na lay wax baay seigne bakki bousso baay seigne dam abdourahman baay mbay sar nga xamni non la leen ko da waxe bokku na ci lo xamanteni waras nako jang ci jamono ji gis nga amna ci ño xamanteni egguñu fenn fi waye ñu leen mat maam dañ leen di sallal waye waxuma lo señ mourou sodda da joxe ciir bu matamat deeng nga fi kéro bañi nat fi jumaa touba ji diko wara qiblal te señ touba ciirewon ko señ bakki bousso bi mu ñewé mom señ bakki bousso neñu señ touba dafa señ mourou sodda dafa jog chaise bi mu yoron daf ko wacc yag na def lu mel non ba ci señ massambo mi rek nga xamne moy ciatu maamam te xeyna juromi at lañu maganté non la meloon ci mom te wu ñom ñep nak ñu joxal ko ciir bi ndax dañu xamne mat na lamu doon li firne la bokku na man na lamu doon diñ koy netti señ mbacke bousso bi muy ki juma ji ni bi ngui koy natt diko xibal xam nga juma ji ñeek ji fi señ touba doon def ma nga won ci penku ba neñ bu ngui bëgge def fofu señ mourou sall wa man day am iliman ju ton li daal joxal señ touba ba paré diko jitu man daal lol dalu sama xel ne señ mbacke bousso mustafa yow mi xam li modou moussa yow mi xam li ya wara jité ya wara doon imam kon gis nga mag ni ni ko reconnaître liko waral moy ak nitem moy itam joxe ciirem moy woyefam moy ak lewetam ak lefokam te itam day ni ko amana ni ko amana gi moy lan da nga gis jeuflante yu bari yim da def seigne modou moussa xamna xamlena waye la ci gëna yéew moy dafa nangu borom xam xam motax mbir mu ne da la sét ka ko man mu di ko jox mu di ko jox xam nga mo na fi secrétaire ci jamono joj lolou dara jaxal ku koy bindal tubab manam introduire nañ daayira ci kanam mu nang ko waxuma la mu yam fofu waye mom ci bopam inna fi kuy jangal tubab ay domam muy seigne mourou sa saxola seigne cheikh mbak gene fall ma lay wax seigne mbak medina ak cheikh ante diop kuñ do mohammed amad wan te mbokk la ci ñom waye ma nga dekon fuuda ndax dafa xamne jamono ci bopam mo koy laaj suko jamono laaj te amoko soko fi inde kenen kuñu yerut wala amul ngor man la yaq sey mbir te doko bayyi xel kon dafa melne seigne abdoulay da fay teunku lol waye la nga xamanteni dal mom suñ ko don meuna dajale moy réaliser na ci anam yep te liko ci dimbali moy yar bi serigne touba def ci mom ak prédétermination bi mu yoron ci askanam ci njelbeen ba nga xamanteni jikko yi wara dajale ci kilifa dajana ci mom muy xamé ragné yewu lefak manam masla ak ñepp te itam teewul am ngor gu tole du jaxase mbir yi lu mu wurtu du ci duggu lay aduna te nga xamne munu ko ñak te moy rafetal alakhiram mu def ko dajeres nak mu genn ci te du ci keken legi xeyna li ñu mujjé moy seigne mukhtar diop cimp moko daanete rahmatullah alayhi ne seigne mourou sall day wax nan ku ngeen de len jaamu yalla te manam ku ngeen andal de len ko digal mu jaamu yalla moy seigne talibé mu ne kep ko xamanteni nak munu len ko taxa jaamu yalla na ngeen tel takaliko ak mom mu ne luko moy bis dana ñew ngeen tecc man bëgg takaliko ak mom te digeen ko man te bobu yamal xiyam la ci jublu te lolu mom moy li fi seigne touba indi won moy li fi ñep indi won moy jaamu yalla ak samonté ak akki kon ñu ngi jéglu baax baax xeyna lu ci dëng itam ñu xamné dañ ko wajalul rek waye bëggoon nañ mu gën fe jup te itam ki ñi waxtane mo mel nonu moy nit ku mat ci anam yu ne fofu jël fu ne day mel la nga ci indi wut moy ëpp solo yalla nañu suñu borom subhanahu wa ta'ala yokka fayal bu baax baax ci barke cheikh khadim te bayyi fi khalifa bi cheikh ahmad al mukhtar ak mbollem ñi nga xamanteni ñi ngi yëngu ngir l'islam ji jëm ci kanam ak fuñu mënd nekk wa salaamu alaykum wa rahmatullah salaam wa rahmatullah serigne mbakelu mohammed tombu bi yaakar na ne lañ ci doon sentu lepp am nañ ci lu kawé ndort ni ngi ko waxé rek teunkuna matalena
waye dañuy défaat ben jangat bu ndaw wala ben résumé rek ci waxtaan wi nga am xamna ni mu ngi ko doon wax té tombe bi niñ ko waxé won ci njaal ben di Cheikh Modou Mustapha ak mission bi nga xamna ni mom la ko Serigne Touba bayélon naka la ko yoré Serigne Mbacké dik na ci bala muy wax dara néna Cheikh Modou Mustapha dafa réussir mission bobu une noble mission bo xamanteni Cheikh Modou Mustapha réussir nako liko waral nak dafa dajalé mbolém jikko ak tanef yo xamanteni nit ku bax ak gor yalla dana ko am ngir mëna matalé mission buñ ko jox néna yëmut ci loola wala la ko may loolu moy suñu borom dako tanal aw askan di askan wu sel nim ko waxé won ginnaw askan won ak yëmut ci loola dañ ko jangal manam dafa jang njang mi comme nim ko waxe mag ñi nga xamne ni ku ci melni Serigne Dame Abdourahmane Ro rek doyna ci seuk xeyna jangal ñun ñu upp ci njabotuk Serigne Touba gi dañ ko jangal yar ko waye yemul ca jangale mom wala ci yemul ca jang mom nga xamne ni jangal nañ ko ko dañ ko tarbiya ba meut seuk ba lepp lu ñuy set ci Mouride Sadiq nekkon na ci Cheikh Modou Mustapha bu dajale lol lepp nak ci lay dal di doro nak sobu wala matale mission bi nga xamne ni mom la ko Serigne Touba bayilon dik na itam itam ci li nga xamne ni moy Cheikh Modou Mustapha bi nga xamne ni Serigne Touba Cheikhul Khadim baye ko na fi comme niñ ko waxe li sabab bis bi ñuy deugmal ñu bari bari comme non mu ko waxon nonu Cheikh Modou Mustapha ci ñi nga xamne ni xeyna deggu ñu won waxtaan wi japp na ne ci ay moment yu difficile lay toll wala ci ay moment yu difficile la nek ngir mëna réussir mission bi waye bo fekk na amna lu ko jitu amna luñ ko wajale ci Zaire ak ci Batine lol danaka am mission la bo xamne ni Serigne Touba Cheikhul Khadim wajalon nako ko ba agale rek danaka mo ci dess te mission bobu jamono yi nga xamne itam war nako motali beure won na luy niru ay pank ak ay galankor yo xamne ni nek na ci kanamam ni ngi ko waxe organisation bi ci walu mouride gi non yi nga xamne ni ñu ngi fi nekkon ci non yu feñ ak yu neubutu yi ak xéti bekkor yi nga xamne lu lepp amna ginnaw do dok señ bi ak guerre mondiale bi nga xamne ni deuxième guerre mondiale ke 39-45 ak yenen ak yenen ak yenen téréwul de ndaxam denkané yi ko Serigne Touba denkon ala kulli alin nako def bokku na ci bi fi Serigne bi joggé mu jëlé ko ndiarém andi ko fi ci Touba té dara du yëngutu nam ko waxé ni non la ko défé bokku na ci itam ci ndono li jëm ci yoonu mouride wi li ci melni taxawal jumaa ji def nako gasray bi bam ñew fi nga xamanteni modi Touba lol itam Cheikh Modou Mustapha def nako ak lu mëna am comme Serigne Touba koko sante wajal ko ala kulli alin dana ko def muy lo xamanteni ni comme ni nga ko waxe bu lol lepp dajé nak mu amone jikko yo xamne ni kep ko xamne ni Cheikh Modou Mustapha musna jëfleunte ak mom rek man nga roy ci mom mo xam muy talibé yi mo xam mag ñi nga xamné ni ñoko fa ñoo nekkon ak serigne bi deddu mu dess fi ak ñom war leena jité wayé lan motax mu mëna nekk ak mag ñi jox leena ciir ba mat seuk loolu la olof yi wax né joxé ab ciir wala jox nit ki ciir téw taxul nga xañ ñu xañ la sa ciir kon Cheikh Modou Mustapha dafa téla xam loolu ba jox képp ko xamné ni war nga am ciir mu jox lako ba tax suñu borom dimbaliko mu réussir mission bobu ba man na nekk comme niñ ko waxé tay suba rek yoonu mouride ba kérok ñuy lem dënd wi di ñibi fa nga xamne ni moy kërug dëgg ga képp ku fi tok wala lepp lu fi way jëf rek man na ne ci jëfi Cheikh Modou Mustapha la ko sikkondiko gëna bokk ko Serigne Touba dénké kon yaakar na ne waxtaan yi danaka résumé gi sax day bëgg indi ak jaxassa waye niñ ko sento won wax dëgg yalla am nañ ci lu kowe ñortu kon ni leen ko waxe ci ak njaal ben nak li nekk ben ci jotaay yi nga xamne ni fas nañ ko andé ak wa commission culturelle bu diwan ci ak fatali moy kurel gi lekkale mbollem kurel yi nek ci daru khodos te di dundal ak wadjal magal gu jekk gi and ak commission culturelle bi tan ay woromi xam xam yu seen xam xam leer ñu doylo ko ñu yagaw leena deglu setan len fu nek señ mbacké lo rek doyna ci misal kon inshallah rabbi jotaay day wey ak yeneeni beurep di len balu ak di len balak di len jox dox dajé inshallah rabbi benen jotaay wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.